jom jënd jëgërëm ca biir kër gi kenn du ko yërëm ndax daa làq ngërëm am na jom bëri fayda kenn yabu seen teg ko sama loxo ëmmadi noonu Faramareen yëpp d'accord kon donc le 12 dafa nekk ci sama loxo bi te ñu ngi waaj te gis ngeen spectacle te gars yi gis nañ répétition yi danseurs yi commencé nañ répété te mercredi bii di ñëw incha allah le musicien yi ak danseurs yëpp gars yi. waaw mais gànnaang bisaan nag gànna mi ci ndër géej paate mi ci caajaay la jaxu gaynde gi ci jàngoñ dembaam laloo boobu lalowul boobu junju ngi yàlla laloo Malicoumba Samba kenn du dem des ginnaaw waaw dafa moom kër Samba kan moom ndar géej moom caajaay jërëjëf téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant mbégte la ñu am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne ku ñu jàkkaarloo du leen ko présenté ndax kanam gi moom mën naa ne miin na Ndakaaru mu njàpp soo yu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi si pour la tax ñu di ci waxtaan bi dina yàgg daal moo nami ci loo ne mbaa ngi si jàmm yaa ngi relax waaw kanam gi de mooy Sénégal moom di la nuyu nag waaw di la nuyu di la bëggee waaw di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu sama fans yi di nuyu ñi nga xam ne ñooy bëggee njàpp soo di nuyu aussi ñi nga xam ne wax dëgg fa yàlla ay Faramareen yi surtout Faramareen yi waaw di bëggee ñëpp di nuyu sama yaay ak sama papa ak waa Saloum yëpp waaw bawuma kenn daal maa ngi nuyu ñëpp daal. tey fekk ma la Saloum de nu mu demee noonu jàpp lu xew ci diggante bi. nga ne tey. tey fekk ma la Saloum de. waaw yow da nga nekk Saloum. waaw noonu ay taw mais nu mu demee noonu jàpp lu xew. ah non waaw xam nga nag famille bi lañ fay nekk nag. waaw moo tax nag. waaw moo tax fekkoo ma Saloum nag. famille bi dañoo ñëw léegi Dakar. waaw dañoo ñëw Dakar waaw da nga bàyyi Saloum. déedéet ñoo ma def ni ma mel nii. fa laa war a dem sax incha allah vendredi dinañ ma xaar maa ngi ñëw. waaw incha allah ñu naan jàpp nekkatul Saloum famille nekkatuñ Saloum dafa xew ci affaire bi changement bi doy na waar lu xew daal si diggante bi. non liggéey xam nga bu amul temps di liggéey tamit dañoo nekk ci liggéey nag waaw ñàkk nañ temps te dañuy liggéey te wax dëgg fa yàlla du ma fi nekk di taxawaaloo te bàyyi liggéey bi fee damay liggéey moo tax xam naa ñàkk temps bi la rek dañuy liggéey quoi. nga nekk sa xale mën naa ne dëggal sa bopp ci li nga xam ne moom ngay yëngatoo déjà nag ngay dundee yenn tentative yi wala yenn wax yeeg wala yoon bi daal loo koy dundee ci la. waaw non dañuy kii rek xam nga miis nañ ko léegi nag waaw buñ déggee wax ji dañuy ñay wax dañ leen di ñaanal yàlla rek yàlla dimbali ñu bàyyi wax ji ndax wax baaxul waaw noonu la rek mais affaire yi moom miis nañ ko moom loolu garaawatul ci aar. waaw maîtrise nañ lépp waaw. te ak lu mën am na important loo xam tamit war nañ ci dund durant mois de Ramadan bi kër Wally Ballago Seck ngeen fa doon nekk bu am solo yow ki nga xam ne moo di Aba ak Biggi suma jóomut déjà initiative yi naka la demee daal ba loolu ngeen mën ko sànc taxawal ko li ni mel. initiative bi dafa jógee ci Eumeudi ak ci Baye Zall waaw xam nga ñun nag ñun Faramareen yi xam nga ñun dañ ay kàngam lan gars yi lu ne la ñuy créer waaw su ko defee nag ba koor gi jotee ñu def kër Wally Aba ne ci biir ñoom Miko ñoom Khadija njàpp Zofi ñu jékki-jékki dem ba ci biir daal di woo Fadel Mbaye sama xarit sama zimo xam nga affaire xumb ñoom lu raas fii gars yi xam nga waaw concept boobu nag Eumeudi ak Baye Zall la waaw xam nga Wally tamit daal di ñuy dooleel ndax parce que mooy DG bi moom da ngay waxe mu dooleel gars yi jàpp sot mu neex mu ngi noonu gars yi daal ñu ngi noonu daal ñoom dañuy créer rek. parce que yow di nga ñëw déjà yow ba ngay ñëw fekk nga fi ñu bari mais gis nañ ne njàpp dafa ñëw foncer seen biir la mooy sa secret. secret mooy nit ki boo nekkee ci benn affaire nga gëm ko boo nekkee ci benn affaire maanaam nga lépp mu tax nga bàyyi lépp da nga ko war a gëm fonk ko respecté ko daal di liggéey normal fonce maanaam li ne ci kanam da ngay teggi lépp moom rek nga war a xool loolu la rek nit da ngay gëm fa nga war a yegg moo waral lii yëpp nag quoi waaw gëm-gëm quoi gëm-gëm waaw gëm-gëm waaw comme yow rek waaw. du ñu ay ragal mais du ñàkk tamit dinañ waxtaan si sa ak ki nga xam ne mën naa ne moo di sa premier patron on peut dire moo di Sidi Diop tey mën nañ na nga nekkoon fa di ànd ak moom ànd bu nice tey nga jógee fa dem ci Wally Ballago Seck wax bari woon na ci loolu nag ko nga dundee li nga mel. non loolu foofu moom dépassé naa ko nag waaw
foofu moom. ñoom ñaar léegi ay copains lañ. waaw même bu dul ñoom ñaar sax man jàpp so nekkatuma côté boobu daal. waaw foofu nañ on passe. léegi 100% Faramareen bi daal. non du loolu sax mais xam nga rek maanaam xam nga boo doonee xale. waaw da ngay xool leen ne sa kanam. du dëgg. d'accord c'est ça. non loolu passé nañ ko. génn nañ foofu newatuñ foofu. ñu ngi feneen waaw. ci kanam daal. c'est ça quoi. lan ngeen di waajal ndax gis nañ la ci gàlle no stress boobu noonu laa ko mën a tuddee tey yaa ngi doon lancé waale benn affaire bu garaaw moo di le 12 lan ngeen di waajal jàpp. le 12 nag wax dëgg fa yàlla sama loxo lañ ko teg. waaw moo tax bis bi narul yomb ndax gis ngeen émission Kër Waly bi ni mu demee. émission bi du ma wax ñaari kàddu tooxuma le 12 même bu ma waxee benn kàddu sax ci le 12 laa jëm. d'accord parce que dañ koo jël teg ko ci sama loxo Faramareen nii d'accord Maria Sine teg ko sama loxo Eumeudi noonu Faramareen yëpp d'accord kon donc le 12 dafa nekk ci sama loxo bi. te ñu ngi waaj te gis ngeen spectacle te gars yi gis nañ répétition yi danseurs yi commencé nañ répéter te mercredi bii di ñëw incha allah le musicien yi ak danseurs yëpp gars yi def filer ñun ñëpp ñu nekk fa commencé répétition yi normal parce que le 12 dafa doon spectacle boobu boo xamante ni dañ ko teg sama loxo te man xam nga ne du ma ko ndaw kon donc le 12 du lu ndaw ndax dañuy féete 40 ans yi 40 ans bu Wally Ballago Seck lañ koy féete xam nga nag bu ñuy féete 40 ans yi te 40 ans boo koy féete waroo ko féete gu ndaw da nga ko war a féete parce que ci la góor dëgg ci lay am 40 ans kon donc dañ ko war a féete goo xamante ni wax dëgg fa yàlla bu ñu paree dañuy nettaliwaat loolu mu ngi noonu. mais wax bëri woon na loolu mën nañ ne ca kër googu ci kër Wally Ballago Seck man damaa seytaane yaa ma gën a xam ñu naan divorce soxna Aïda ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago yow mi nekkoon ci biir kër ga mën naa ne ci bëri fa nga doon dogoo la nga mën a wax ci loolu. waaw man moom xam naa du ma ci mën a wax nag ndax loolu moom wax dëgg fa yàlla sama yoon nekk ci man xaw ma yëgu ma tiiñu ma waaw xam nga nag Sénégal dañoo nekk dëkk boo xamante ne dañuy wax rek xaw ma yëgu ma tiiñu ma liggéey moomu fa yóbbu ci Wally liggéey laay def xuloog jàmbur sama yoon nekku ci yée dama ne sama yoon newul ci yooyu noonu yëpp njàpp daal nay bégal soxna di kontaan Wally di kontaan Faramareen di kontaan looloo ma yóbbu ci moom sans stress man sama yoon newul ci yooyu de xaw ma lu xew wax dëgg fa yàlla billaay walaay barki borom Tuubaa waaw noonu de la demee njàpp ak projet man de wax dëgg fa yàlla bu waruma toog fii sax di wax projet ndax nit ñi ngi gis sama liggéey c'est ça. mais dañ doon gis parfois nga samp ne damay def benn fête xam nga. sargal ñi nga xam ne ñoom laa nekk loolu ak yooyu daal. wala benn single ak yooyu noonu parce que say moom nag ñoo ko fiy def. waaw dëgg la ñu ngi waxuma la sax single mais album sax mën naa ko def. waaw ndax li na ci bopp bi ëpp na album. kon donc bu ñu wax projet. à vie la quoi parce que carrière la. c'est ça quoi. album bu bees bi noo ko jàngatee. album di loolu nag sawar naa ci wax. ndax album bi maa ngi ciy waaj ay challenge yoo xamante ni. wax dëgg fa waaw loolu rek projet la waxuma la ak li ne sama bopp bi waaw loolu rek projet la album bi parce que nag wax dëgg fa yàlla ay danseur lañ te suñ waykat bu génnee ñun ñoo ko war a danse kon donc loolu rek projet la waxuma la ak leneen li war a ñëwaat nag ndax pareeguñ c'est ça yii la 12 dina mel ni tuq si bën saañ bu réer ndax tey da nga ma seet si spécial Korité te spécial Korité bi mënoon naa cee ñàkk bañ wax la 12 nag mais xam nga ne man du ma wax ñaari baat waxuma la 12 ndax sama loxo lañ ko teg kon jeex na. gars yi ñuy bàyyi xel rek njàpp la ñu dalal fi nga xam ne moo di Sénégal instant. lañ ci jour Korité laa ko fekk si këram muy ambiance ak famille ak ñi nga xam du ñàkk tamit buñ jógee fii dañu dem jël ki nga xam ne moo di way juróom bu góor jël ki nga xam ne moo di way juróom bu jigéen bu ci mënee laaxaale ñi nga xam ne ñoo di ay magam ndax njàpp vraiment mi ngi def liggéey bu am solo njàpp bu nekkee am nga loo bëgg a wax loo xam ne man fàtte naa la koo laaj wala tey ji nga am ne bëgg nga leen a sant nag ngay wax rek. wax dëgg fa yàlla xanaa di sant Maria Sine may si biir maar di sant tamit waa Kaolack surtout nag waa Saloum ndax tey jii sama yaay bu ma ñaanalee ba pare danaan ma yàlla nga def lu neex waa Saloum ndax tamit nag lu ma mel rek ñoom ñoo ma ko def ñoo ma dooleel. ndax même c'est que même que booy doog a door nag xam nga Saalum daa métti booy doog a door sax danañ la xaw a kii tuuti mais nag bu ñu demee ba ci digg ba xam ni kii mën na gëm na li muy def te am na ci fula am na ci fayda ñu ànd ceeg yow te nag Saalum dañ fa am ay kilifa yoo xamante ni ku mel ni Papa Ndiaye Coppet royukaay la ndax dem na ci aar bi ba ni muy toogee këram di liggéey ci këram am ci këram am ci ay studioom te déggoo ci daraay lu ñàkk fayda kon donc ñun ci tànk yooyu lañ nekk. waaw nag li may wax mooy Kaolack mënu ma leen a fàtte tamit di gërëm ndakaaru gi bu ma paree ndakaaru
ndax njàpp nekkatul njàpp Kaolack nekkatul njàpp Dakar njàpp Sénégal la ndax Sénégal gépp boo demee ci sous-région yi même ba ci village yi bu ma tëllee sax ñu ne njàpp Zo kon donc njàpp Sénégal la li ma fàtte laaj mooy njàpp qui es-tu waaw je suis njàpp Zo le danseur du peuple c'est ça quoi. mais ñu naan njàpp mënul njàpp ay yenn benn kele rek la am ak yooyu noonu te wax naa la ko léegi njàpp ñi ngi fi fekk dafa bari de. waaw benn kele boo xamante ne chaque jour ma créé lu bees non loolu gars yi wax loolu yaa ko wax de yow journaliste bi da nga rek la baal gars yi waxuñ dara gars yi man lañ bëgg maay seen xarit maa leen di bëggal xam nga nag bon dañoo nekk ci benn affaire boo xamante ni innovation lañ wax chaque année wala chaque parce que heure bu ko yàlla santiree ku ci nekk sa wàll ngay dox rek bu jeexee nga dem nit ñi nañ ko xamee noonu du dëgg keneen ak keneen mën fi woon keneen ñëw na fi ba keroog njàpp Zo di ñëw du dëgg waaw ku ci nekk ak boo ñëwee nag ni ngay ñëwee la gars yi nañ comprendre loolu ndax lu am rek yàlla moo koy dogal waaw man nag wax dëgg fa yàlla dundee ma noonu ci aar man daal naaree sama xol sedd ma am amour bi ci li may def gëm li may def liggéey ci ñu fay ma dem jox ko sama yaay ak sama papa loolu daal moo ma dugal ci aar leneen dugal ma ci aar même bu ma doonoon tailleur aussi tamit parce que man nag xam naa nit ñi dañ xam nañ ko ci man nag ndax dama am jom même bu ma doonoon tailleur nii lay demee bu ma ci duggee dama ci am ful am ci fayda bu ma liggéey ñu fay ma dem jox ko sama yaay ak sama papa looloo ma indi ci aar bi ma di ko def nag bëgg ko te yàlla tax yàlla jagleel ma ko léegi nag bu ma ciy liggéey li may wax nit ñi di ko dégg mooy sama yaay ak sama papa te alors que maa ngi koy jëfee àdduna bépp di ko gis kon donc ak cant la te aar bi boo ci nekkee jarul laajul xeex laajul xuloo da ngay liggéey ñu fay la nga dem yóbbul say waajur waaw loolu donc la boo ko defee rek doo sonn doo xuloo kenn barke maam Serap Fall. dama bëgg ñu dox jaba jaagar ci kër gi ma jël paa bi mère bi no surprise laa ko bëgg defal mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre nañ dox man ñu ngi biir Dakar man loolu laa nam ma njàpp laa seet si tey fi nga xam ne moo di ci këram ndeysaan gis ngeen yaayam ak yenn kiiwam ñoom ñëpp ñu ngi doon toog njàpp waaw dama bëgg nga présente noonu ma leen par benn ndeysaan ki mooy sa waajur bu jigéen mama waaw toogaay bi gisoo toogaay bi ni mu njëkkee papa ci yooyu même papa mais ay maa ngi lay nuyu bu baax a baax vraiment tey ma ñëw sa kër seet si sa doom mu di njàpp mu di spécial Korité lan nga ma mën a wax ak nag ngay nuyoo mbokk yi ñuy suivre asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp waaw di sant ñëpp di baalu ak ñëpp waaw yàlla def mën a wax si Baye Ndiap sa doom kooku nag moom dëgg yàlla macha allah waaw Baye Ndiap xale bu baax la wax dëgg yàlla waaw Baye Ndiap yërëm nañu xam na ñooy kan Baye Ndiap lu mu am su dee benn sax ñun la ko jox toog waaw Baye Ndiap suñu gisee sax suñu xoolee sax day bëgg a jooy ndax yërmaane gu mu am ci ñun lekku dara bañu moo dañ koy ñaanal rek lépp lu mu man ren yàlla na mën déwén la ko ëpp ci kàttanu suñu borom dañ ko ñaanal jàmm ñaanal Sénégal gépp jàmm ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm ci kàttanu suñu borom. maman sa doom nekk ci loo xam yoon boo xam ne mën naa ne la wax bari na ci lool déjà nag ngeen di déggee yenn coow yi ñu naan seen doom dugg na ci lii seen doom dugg na ci lii lan ngeen koy yëgee rek yéen. loolu moom noonu la rek àdduna moom moo demee noonu rek waaw loolu moom ci mbiri àdduna la rek loolu du dara waaw loolu moom soo bis moom moo mel noonu rek waaye loolu du dara waaw loolu du dara. loo mën a wax si jàpp rek dama bëgg tey mbokk yi may suivre gën a sentir ne tey njàpp laa seet si. waaw njàpp moom wax dëgg yàlla nag moom njàpp moom wax dëgg yàlla macha allah dañ koy gërëm daal moom di ko sant wax dëgg yàlla doom ju baax doom ju am yërmaane ci ay waajuram doom ju bëggi mbokkam ba jàpp li ma lay wax chaque jour ba jàpp lekku dara baju ci kàttanu suñu borom su dee benn sax daf ñu koy jox toog wóor na yàlla billaahi wallaahi daf ñu suñuy xool dañuy xool ci kaw yenn saa dañuy xool sax jooy ndax yërmaane gu mu am ci ñun dañ koy ñaanal rek yàlla yokk ko yàlla guddal fanam lépp lu mu am rek yàlla na am lu ko ëpp ci kàttanu suñu borom di ñaanal ñëpp nag. waaw du ñàkk tamit dinaa sànni Modou yaa may xool xam nga fi ma jëm dama gis ne man Kaolack laa dëkk ndeysaan ma gis ne Sidi dafa ñëw seet si la sa biir kër tey ñu ne sa doom ma ngi ca Mar Yacine mais sa biige maar déjà coow li ñu naan seen doom dafa war ak yooyu noonu loolu rek ngeen ko doon tuddee loolu laa bëgg a xam. loolu moom du dara xam nga diggante moom yàlla suñu borom moo koy def. waaw ànd suñu borom moo koy def. waaw loolu moom du daal loolu yëpp mbir yàlla suñu borom la rek. waaw
waaw loolu du dara lépp bu suñu borom la rek waaw. bu baax a baax. waaw mais tamit ñu dem ci père mi ngi woon fu am solo père moom troisième la xaaral ma ñëw ci père ba pare père déjà père dinaa ñëw ci Modou dinaa ñëw ci moom de père maa ngi lay nuyu bu baax a baax vraiment yaa ngi nekkoon ci liggéey bi sax depuis boobaak léegi ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek. waaw mais asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal gépp di sant ñëpp nag waaw di beral cant nag tamit sama xarit bu baax boobu Amady Badiane waaw ku am kóllëre la ku bëgg Baye Ndiap waaw maa ngi koy seedal te di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle ndax waa ju baax la waa ju ñu bëgg la moom tamit ku jàppale ngóobi jàpp ngoone sàmb la waaw mais gànnaang bisaan nag gànna mi ci ndër géej paate mi ci caajaay la jaxu gaynde gi ci jàngoñ dembaam laloo boobu lalowul boobu junju yàlla laloo maalikumba sàmb kenn du dem des ginnaaw waaw dafa moom kër sàmb kan moom ndar géej moom caajaay kon nag moom daa bari bokk waaw kooku ku bari bokk la waaw waaw aja papa ndey mën na tey sa doom laa seet si mu di Baye Ndiap papa lan nga ma mën a wax ci ki nga xam ne mën naa de moo di Baye Ndiap loo ma mën a wax ci moom. waaw Baye daal dama koy sant rek di ko gërëm ndax bonk doom bu fonk ay waajuram nawloo leen teg leen place indi leen Ndakaaru indi leen Ndakaaru seen dara manqué wul kon danoo war a sant yàlla. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax te di ko sant te di ko ñaanal yàlla sa borom guddal fanam li mu man ren yàlla man déwén lu ko ëpp ci kàttanu yàlla ak yonent bi ci dooley Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ñun loolu rek lañ gëm waaw. du ñàkk tamit li ma laaj yaay booy bi laa lay laaj naka ngeen di dundee yenn coow yi nga xam ne mën naa ne mu ngi tegu seen ndodd ki nga xam ne moo di Baye Ndiap naka ngeen koy dundee. non coow li ay coow loolu moom soo bis la rek. waaw te ñun ay géwél lañu géwél piir lañ nag waaw ci ndey ak ci baay ba maamaat waaw nun duñ def kenn dara lu ñaaw xamuñu ko duñu dund loolu waaw loolu la yàlla dogal ci noonu waaw moo tax defuñu problème non amuñu problème boobu waaw sans baay laa ko tudde moo tax waaw noonu la demee amul benn problème bàyyi du am benn problème ko ma saamit nag waaw parce que dañ ko koy ñaanal saa su ne ku muy àndale dañ lay ñaanal loolu sans borom yokkute te yàlla rekk tax waaw kooku mbokk ma kooku dafa bokk ak moom lu bari loo xam ne nii gisee gunoog moom pour wax ko mais mbokk ma mu wér nag waaw ba njiin faramaareen ba ci ngomeen gi loolu lépp moo Baye Ndiap ñoo ko bokk waaye dañ koo jotul woon a wax nag waaye moom loolu war na koo dégg waaw mbokkam dëggantaan la moo tax yàlla boole leen loolu rek la amul leneen loolu rek la loolu rek la mais du leneen te di leen ñaanal rek ñoom ñëpp nag sa borom yokk leen waaw ñun amuñu xaar ma yàlla kenn waaw yàlla yokk ñëpp rek lu ci waay bëgg yàlla na sa borom jotale waaw loolu rek la asalaamaaleykum jaajëf lu baax ba mais Ndiap jàpp dégg nga kaddu yu père bi wax ak yu mère bi wax tey mën naa ne c'est la famille Modou Ngom a ngi nii taxaw suma xarit moom dafa maa bàyyi mooloo mais tey ma seesi la sa kër looy wax. waaye déet waay laaj. suma xarit nga mais waroo maa bàyyi. laay non yow du ma la ba yow sama rakk nga. laay kon ni nga mën def fii rek di ma di nii laa fi man daal laay jaxal nga ko. ay njàpp nga doon magam lu leer. waaw mais comme paa beeg mère wax nañ moo waru moon tegaat kàddu quoi. dëgg fi yàlla ndax njàpp moom yaakaar naa njàpp ñëpp la. dëgg fi yàlla ñu moom tàmmul sax di feeñee image. yàlla xam na loolu. bilaay parce que du métti moom saa yi xale bi yaru na xam nga li muy def respecté na ci nit ñi tey li nga koy conseil mu ngi koy jëfe wax dëgg fi yàlla kon looloo tax bu ñu bëgg sax di feeñ affaire de internet yi wala demee ñeeg ndax moom matal na lépp yàlla xam ne laaj mais bi yenn wax yenn coow yi xam nga yi nekk ci town bi nan nga koy gisee rek sa rax ñu koy teg ci ndoddam waaw loolu du ci sant yàlla rek du ci sant yàlla bu baax a baax ndax siiw du jàmm borom loolu moom aar bu mu nekk di ci liggéey ak coow ànd njàpp ba muy xale ba tey ci leen ko coow commencé topp ba mu egg fi mu teew ñu ne xam li ci aar di ko muñ di ko dund ba tax coow li déranger wu ñu xam ne lépp ci showbiz la rek aar la njàpp
daanaka lu ci bari lu xew lu ne ñooy ànd te mosuma cee feeñ ci dara munoon na te lu xew lu ne ñooy ànd ak fu mun dem ak programme mun dem ñu ànd mais gulet ma feeñ télé wala feeñ image di wax waaw yow moom yow mënu ma la ko bañal quoi mais yow yaa ma gën a xam njàpp yow bokk benn Kaolack bokk benn kay ngay sama rakk ju baax vraiment kon yow yaa ma gën a xam njàpp mais nag boo ñëwee def inu mel ni kon faa ñu wax waaw mais njàpp moom ni mel ni moom coow mënul ñàkk moom waaw aar la rek après day jeex quoi waaw coow li moom mënul ñàkk waaw mais di ko sant yàlla baax a baax na waaw incha allah waaw yow ñoo far sama xarit nga aw ma benn par la xam nga famille wi nii xam ana Modou kaay yow Modou nu demee noonu gars yi ki gën a neex njàpp nag waaw loolu gars yi di wax de ne nañ moo gën a saf njàpp moo gën a neex ak yooyu waaw mais moo waaw gars yi xam nga rek ñëw ci affaire yi xam nga ñëw ni di korite gi nii xam nga waaw tey ni nga ñëwee ci kër gi nii waaw yëf yaa ngi nii famille bi gars yi yëpp ngi nii wax dëgg yàlla waaw ndax Issa Dieye Fatim Penda Lat Suba be Ngoné Dieye ndax xam nga ni te ay Baay Fall lañ barki alxuraan mu ne loo waxati noonu waaw bàyyee ngi nii waaw ndeysaan tey ñëpp gërëm nañ ko wax dëgg yàlla jom jënd jëgërëm te biir kër gi kenn du ko yërëm ndax daa làq ngërëm am na jom bëri fayda kenn yabu ko barki alxuraanu karim nii laa ko bëggee mention spéciale loo may laaj noonu dafa mel ni yow tamit samp nga léegi de sa waaw léegi waaw non si man la centre du peuple waaw noonu gisee ba pare Sénégal lépp lu fii kii maa koy joué barki alxuraan xew yu neex yi maa koy joué boo ma soxlaa damay ñëw vite fait la barki alxuraan yow sa mag mi yenn waaw maa ngi ñëw mus yow sa mag tamit yenn critique yeeg yenn coow yeeg yooyu noonu yow nga nekk ci aar xam ci lu bari nag nga ma mën a wax ci loolu rek waaw mais affaire yi noonu la yëpp showbiz la barki alxuraan tey ji aar demee na noo xam ne yaa ngi dégg ñun yàgg nañ ci lool dëgg du ndeex bañ juddoo ba tey ñu ci aar a tax ñu bàyyi lépp dama doon jàng école jour compo ma dem tëggi falaa bàyyi aar kon loolu ñun lu aar dara mënuñu see jommal wax dëgg yàlla lépp luñ gis rek dañ waaw maîtriser nañ ko mais tax lépp luñ si fekk si rek dañu xam ne loolu yàlla dogal dëgg du neex yaa ngoon fu am solo rek waaw waaye nag na nga ko na muy booy waxam na nga ko war a ñaanal bu baax a baax waxuma la Sénégal mais àdduna bi yëpp na nga ko war a ñaanal parce que nit koo xamante ni yaa ngi nekk ci kaw suuf yaa ngi dégg àdduna dafa métti mais boo dee ñu xamante ni lu métti même acte bu ndaw bu ko defee mu reeloo la mu bégloo la loolu da nga ko war a sant boo dee xale mel noonu ci àdduna na ci société da nga ko war a sant xam nga di ko ñaaral nag yàlla gën a guddal fanam gën a wër a cër yi ba lépp lu mu bëgg ci aar yàlla defal ko ko sama rakk la muy lépp ñoo bokk ndey ak baay mais da nga yàgg ay morom leen day yàgg ay morom ndax ñun ñoo mel depuis mag dembe dalee suñu grand frère bi nga xam ne mooy Zal xam nga ko dafay newul moo tax ma taxaw sa waaye bu fi newoon kon du ma taxaw di wax waaw muy Salim kon bi foofu ba ci suuf ñëpp ay morom leen yaa ngi dégg mooy ndeysaan mu ñëw taw respecté ay magam nag fonk leen teg leen fa teg lu mu am leen mu ngi koy bokk ñun yàlla xam na loolu lu mu am mu ngi koy bokk ñun lu ne lay def lii rek wane na ko jëlee Kaolack famem indi ko fii yaa ngi dégg tey ba tey doom jàpp ba tey bàyyi ko saa yu xëyee mu ngi def lu mu war a def mu ngi koy def buñ ko li mu war a def mu ngi def kon na nga koy ñaanal yàlla dafa ko jàmm may gudd fan ak wér di ñaan nag àdduna di ñaan waa Sénégal yëpp nan ñaanal sama rakk ji xam nga waaw mu yàlla dafa ko jàmm gën ko may wér waaw muy xale bu baax nag vraiment jërëjëf kontaan naa ñoo far njàpp looy tëjee rek ndax lii vraiment am na solo na yow seet si la sa kër ak famille beeg yooyu waxtaan beeg yooyu naka nga gisee rek yenn témoignage yi nga xam ne def nañ ko sa mën naa ne sa kaw waaw non waaw loolu cant yàlla parce que bon xam nga lii rek la doom di ñaan yàlla quoi ak képp koo xamante ne yaa ngi ci àdduna ngay góor di xale bu ndaw xam nga nekk ci yoon lii rek ngay ñaan yàlla xam nga say waajur gërëm la loolu dong la te jamono ji dañoo toll jamono joo xamante ne loolu la tax gone yi di rawante loolu dañuy sant yàlla xol bu sedd la rek ndax ñoom bu ñu waxee rek mel na ni wax na waaw mu ngi noonu waaw noonu la demee waaw. mu ngi kontaan. Baye jàpp la ñu seet si woon ak ñi nga xam ne moo di waa këram tey ci jourum korité gi di baaluwaat ak ñëpp képp koo xam ne rek mën naa ne yaa ngi ñuy bàyyi xel di leen wax ngeen abonné di partager li ni mel Baye jàpp ak Sénégal instant du fi am maa ngi yow ci yeneen ak yeneen nag. incha allah rabbi waaw yow ak njàpp zone ak loolu beneen affaire la loolu démb la waaw may sa mag nga respecté ma loolu nag barke maam Serap Fall waaw nga doon nit ku baax yow tamit nag yow tamit yaa ngi def liggéey bu ala dawme waaw vraiment ngay def nga mën li ngay def lool nga jógee yow ba Saloum ndax da nga am jom ñun waa Saloum dañoo am jom waaw barke sëñ Tuubaa mention spéciale yow daal ca kaw ca kanam comme ñun ñëpp rek jeex na.
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax